ñu dem ba ci àll bi ñu gis ñaari jaan yuy xeex benn jaan bu ñuul ak benn jaan bu weex waaye jaan bu ñuul bi moo gën a rëy fuuf jaan bu weex bi jaan bu ñuul bi nag dominé na jaan bu weex bi ba nar ko rey ba blessé ko ni ko noonu rek ñoom ci lañ yemee ci action bi Buxaar ni rey leen jaan ju ñuul ji ñu attaqué ko dóor ba rey jaan ju ñuul ji ñu xool jaan ju weex ji mu ngi ko xool mu xam mu am ci moom ñeewante noonu rek yëkkati jaan bi dem teg ko ci ne teg leen ko ci taatu garab bële nga xam ne ker gi dina ko jàpp ak sedd bi ndox mi bu yàggee dina ximmali ko parce que dafa xam ñu dem jàll dem tëral ko foofu daal di kon ne dem seen chasse dem seen yoon fàtte nañ ko sax ñoom ñu dem def seen chasse ba ay fan ba mu jeex ba ñu ñibbisi bi mu ñibbisee moom Buxaar tëdd ba guddi mu jékki-jékki rek sentir benn présence ci biir néegam te néegam nit kenn du fa dugg kenn du fa dugg xaaju guddi la jékki-jékki xam nga jinne bu duggee sa biir néeg bu ko neexee moom jinne ji yow di nga yëg présence am te du def bruit sa yaram bi moo naan tat nga tiit tëb loolu moom moo koy def moo koy provoqué bu ko neexee tamit odeur am dikkal la xetam dikkal la nga mu xeeñ la nga yëg ni am na lu fi nekk moom mooy bu ko neexee mën na ñëw doo yëg ni moom mi ngi fi mën na bokk ak yow laal bi sax doo tiit doo xalaat dara da ngay tëdd nelaw ba sët ngeen bokk lal bi bu ko neexee du créer loolu mooy créer phénomène bi tax nga sentir présence am moo tax jinne bu la bëggee yee sans problème da lay yee du soxlu mu ñëw nekk yow en contact wala mu lay dóor dafay dugal champ magnétique am ci sa bus rek nga sentir présence am rek yeewu par force xale bi mu duggee taxaw ci biir Buxaar jékki-jékki yëg présence rek ni fërët tëb tiit kawar yi taxaw mu sentir ne am na lu fi nekk mu ne bërit ci kaw lalam jóg gis benn xale bu góor bu taxaw ci biir néeg bi xam nga loolu lu doy waar gis benn xale bu góor bu taxaw ci biir néeg bi mu tiit ni ko yow la kan looy def fii ku la fi dugal ah kii ko acculé ko ay question xale bi ni ko defal ndànk Buxaar yuuxu garde yi garde bi ñëw ci moom ni ko kan moo leen bàyyi lu ko ngeen bàyyi kii mu dugg fi ñu ne ko fii kenn dugg fi kenn génn fi mu laaj porte yi ñu ne ko kenn dugg fi kenn génn fi xale bi ni ko defal ndànk man duma nit jinne laa xam nga duma nit jinne laa dara ni cëpp sa biir néeg guddi taxaw jëmm nit ni la man duma nit jinne laa bu doon Moussa Gaye nga ko wax ci parenteer bi lay jaar dem yoonam dootoo ko gis fenn waaye Buxaar ànd ak sagoom xale bi ni ko fan yële bi nga demee rëbb mu ne ko waaw mu ne ko dafa amoon ñaari jaan yu doon xeex bu ñuul ak bu weex mu ne ko dëgg la mu ne ko nga sauvé ko mu ne ko waaw mu ne ko jaan bu weex boobu nga sauvé mooy man mii maa taxaw nii ni ko jaan yu ñuul ya nga rey ni ko kenn la woon ci garde yi sama baay mais dañu amoon maag moom ay problème mu koj ma foofu ci àll bi naroon ma assassiné bu dul woon ak seen intervention kon daf ma doon rey te kenn du xam kan la ni ko moo tax ngeen ma tegee foofu nag ci la ma sedd beeg ndox mi jàpp moo tax ma ximmilu ko waat waaye ñun suñu aada bu ku sauver sa bakkan fokk da nga koy récompenser très important mu ne ko ñun jinne yi ñun suñu aada ku sauver sa bakkan mu ne fokk da nga koy récompenser loolu nag moom mu fi indi tey moo tax dama ñëw pour récompenser la ci sauver bi nga ma sauver Buxaar ni ko mu ne ko waaw Buxaar ni ko léegi nag xale bi ni ko dinaa la yóbbu foo xam ni di nga sulli wurus foo xam ni di nga sulli wurus or ay jugement wu or dinaa la ko wan ay secret yoo xam ni di nga am loo xam ni ci or kenn musu koo am ci kaw suuf Buxaar ni ko man su or intéressé wu ma parce que man am naa or bu dul jeex te doyu ma ko dara te sama dëkk ñoom nous sommes riches xale bi ni ko kon dinaa la jox secret plante nga xam reen xam plante yi xam nu ñuy faje maanaam dinaa la jox secret faj dinaa la xamal plante yépp feebar yépp li koy faj ci nga am ci xam-xam boo xam ni kenn mësu koo am ci nit ñi Buxaar ni ko man awuma problème mu feebar parce que man dama bëri ay médecins yu qualifiés te ñun presque sax duñu feebar ndax ñun suñu dëkk yàpp la ñuy dundee ak fruits ak ay lem meew maanaam dañu am dund bu baax dañu am alimentation bu baax dañu wér ni ko ñun duñu feebar d'ailleurs ba pare ñun dañu am médecins yu qualifiés ni ko vraiment je ne suis pas intéressé xale bi ni ko kon dinaa la may jabar
boo nangoo ma may la jigéen joo xam ni booteem taaram rafetaayam yow musoo ko gis ci kaw suuf ku mel noonu am ku ko jege ni ko ba pare moom nga am ko comme soxna moo wecc junni jigéen boo leen takkoon comme soxna mënuñu la taxawu comme moom ni mu lay mën a taxawoo. Bouchard ni ko ah bon mu ne ko waaw. Bouchard ni ko loolu juste intéressé na ma xale bi ni ko kon baax na da ngay jóg ma yóbbale ci moom mu jóg taxaw xale bi lëmasu ko ni ko gëmmal mu gëmm mu wëndeelu rek dem ak moom wàccee ko ci benn palais. Bouchard ñu wàccee ko ci benn palais bu blanc palais bu weex tàll lépp blanc la mur yëpp blanc palais boobu bi ci Bouchard ñëwee moom il a l'impression que ni palais moom bi mu jógee ay sëngal la ay néegu ñax la ndax palais bi ñu ko indi mi gis fleur yoo xam ni beauté bâtiment construction yoo xam ni ay décor yoo xam ni or la diamant la extraordinaire. ñu ngi ko teg ci benn siège mi ngi toog ci benn genre trône moom Bouchard jàkkaarloog ay foule mais ñi ngi def ay jigéen ñi ngi sol ay robe yu blanc yu muur wàcc ba ci seen tànk yi ñi ngi def ñaari sàppe ay sàppe lañ def yu bare mais dañuy fecc di tourner fecc bi ñuy fecc dañuy wëndeelu di tourner rek di tourner rek Bouchard di leen seetaan am benn musique bu neex bu muy dégg moom la jigéen yooyu di fecc di wëndeelu et Bouchard di ko xool spectacle bu extraordinaire boobu mu jékki-jékki gis ci diggante ñaari ci couloir boobu ci diggante sàppe yi nii mu gis benn waay mi ngi jàpp ci loxo benn xale bu jigéen di dox jël couloir bi dox jëm si ci moom Bouchard di ko xool gis ko muy dox di ñëw waaye xale bu jigéen bi mu àndal gisoo ci moom dara ndax li mu sol yu weex la sol mais mi ngi muuru doo gis kanam ki dara ba pare robe bi dafa wàcc ba tegu ci suuf mais dina gis ci biir robe bi ni karaw gi dafa ñëw ba ci ndigg li ndaw si Bouchard di ko wax parce que blanc bi dafa xaw a transparent tuuti moo tax mi ngi seen karaw gi ni mu wàccee di briller ba ci ndiggal ndaw si Bouchard toog mu gis ni xale boobu mooy xale bi ko ci biir néegam xale bu góor bi jàpp ci loxo xale bu jigéen bi yow ba agsi ci moom taxaw ndeysaan bu ko defee Bouchard xale bi ñëw ba agsi taxaw ci kanamam Bouchard di gis ndaw si mais gisul ci moom dara xale bi ni ko taxaw ni ko ndaw si ma la doon wax ak nii ki ñu lay may daal di muri kanam gi dinaa la jox secret plante nga xam reen xam plante yi xam nu ñuy faje maanaam dinaa la jox secret faj dinaa la xamal plante yépp feebar yépp li koy faj ci nga am ci xam-xam boo xam ni kenn mësu koo am ci nit ñi Bouchard ni ko man awuma problème mu feebar parce que man dama bëri ay médecins yu qualifiés te ñun presque sax duñu feebar ndax ñun suñu dëkk yàpp la ñuy dundee ak fruits ak ay lem meew maanaam dañu am dund bu baax dañu am alimentation bu baax dañu wér ni ko ñun duñu feebar d'ailleurs ba pare ñun dañu am médecins yu qualifiés ni ko vraiment je ne suis pas intéressé xale bi ni ko kon dinaa la may jabar boo nangoo ma may la jigéen joo xam ni booteem taaram rafetaayam yow musoo ko gis ci kaw suuf ku mel noonu am ku ko jege ni ko ba pare moom nga am ko comme soxna moo wecc junni jigéen boo leen takkoon comme soxna mënuñu la taxawu comme moom ni mu lay mën a taxawoo. Bouchard ni ko ah bon mu ne ko waaw. Bouchard ni ko loolu juste intéressé na ma xale bi ni ko kon baax na da ngay jóg ma yóbbale ci moom mu jóg taxaw xale bi lëmasu ko ni ko gëmmal mu gëmm mu wëndeelu rek dem ak moom wàccee ko ci benn palais. Bouchard ñu wàccee ko ci benn palais bu blanc palais bu weex tàll lépp blanc la mur yëpp blanc palais boobu bi ci Bouchard ñëwee moom il a l'impression que ni palais moom bi mu jógee ay sëngal la ay néegu ñax la ndax palais bi ñu ko indi mi gis fleur yoo xam ni beauté bâtiment construction yoo xam ni ay décor yoo xam ni or la diamant la extraordinaire. ñu ngi ko teg ci benn siège mi ngi toog ci benn genre trône moom Bouchard jàkkaarloog ay foule mais ñi ngi def ay jigéen ñi ngi sol ay robe yu blanc yu muur wàcc ba ci seen tànk yi ñi ngi def ñaari sàppe ay sàppe lañ def yu bare mais dañuy fecc di tourner fecc bi ñuy fecc dañuy wëndeelu di tourner rek di tourner rek Bouchard di leen seetaan am benn musique bu neex bu muy dégg moom la jigéen yooyu di fecc di wëndeelu
et Bourchard di ko xool spectacle bu extraordinaire boobu mu jékki-jékki gis ci diggante ñaari ci couloir boobu ci diggante sàppe yi nii mu gis benn waay mi ngi jàpp ci loxo benn xale bu jigéen di dox jël couloir bi dox jëm si ci moom Bourchard di ko xool gis ko muy dox di ñëw waaye xale bu jigéen bi mu àndal gisoo ci moom dara ndax li mu sol yu weex la sol mais mi ngi muuru doo gis kanam gi dara ba pare robe bi dafa wàcc ba tegu ci suuf mais dina gis ci biir robe bi ni karaw gi dafa ñëw ba ci ndigg li ndaw si Bourchard di ko parce que blanc bi dafa xaw a transparent tuuti moo tax mi ngi seen karaw gi ni mu wàccee di briller ba ci ndiggal ndaw si Bourchard toog mu gis ni xale boobu mooy xale bi ko di ko doon ci biir néegam xale bu góor bi jàpp ci loxo xale bu jigéen bi ñëw ba agsi ci moom taxaw ndeysaan bu ko defee Bourchard xale bi ñëw ba agsi taxaw ci kanamam Bourchard di gis ndaw si mais gisul ci moom dara xale bi ni ko taxaw ni ko ndaw si ma la doon wax ak nii ki ñu lay may daal di muri kanam gi bi mu ko muree ndaw si xippi xool Bourchard tuuti mu xëm ndax beauté bi mu gis dafa jéggi day wax rafet bi ndaw si rafet musul imaginer ni mbindeef dina rafeti ni Bourchard tiit xale bi ni ko léegi nag ndaw si moom lañ lay récompenser moom laa lay may waaye nag dafa am ay conditions ñu ko daal di muri kanam gi bi mu ko muree ndaw si xippi xool Bourchard tuuti mu xëm ndax beauté bi mu gis dafa jéggi day wax rafet bi ndaw si rafet musul imaginer ni mbindeef dina rafeti ni Bourchard tiit xale bi ni ko léegi nag ndaw si moom lañ lay récompenser moom laa lay may waaye nag dafa am ay conditions ñu ko Bourchard ni conditions yi lan la xale bi ni ko moom day buñ la ko mayee condition bi lenn rek la lu muy def doo ko tere te doo ko laaj lu tax point barre juste Bourchard ni ko loolu koy amul problème booba moom ak lu ñu ko mën a wax it danaan d'accord rek xam naa bu doon sama imam Mansour Seck sax boo deful ndànk ak li muy wilaaya ji kawe kawe dana ni kii moom loo ma wax rek nangu na moom daal bañ ko waxee daal te gu ca baat dañu ko daal moom daal pour ñu may la ko lu muy def doo ko laaj lu tax ngay koy def te it doo ko tere dara lu muy def doo ko tere dara danga koy bàyyi rek parce que ñoom jigéen ci ñoom dem sëyi fenn ñu koy digal li muy def humiliation la ci ñoom wala muy def dara ñu koy tere mooy que tu es nul yow fi nga jógee xamuñu dara maanaam xas la ci ñoom ŋàññi la ci ñoom xam nga culture yi bokkul bu nit ak bu jinne bokkul ñun am na ci ñun loo xam ñun nañ jàpp ni jigéen bu sëy ci këram jëkkër ji dafa naan ko defal lii defal lële mu obéissante ñun loolu la ñuy gisee comme ku baax bu dee ci jinne yi ñoom loolu xas la ci ñoom parce que pour moom li mu war a def xam na ko waruñu ñëw fii jëkkër di ko wax li mu war a def xaw ma nag ba xam seen gis-gis est-ce que nekkul ñi peut-être ñoom seen vraiment seen culture boobu moo gën a je ne sais pas comment dire moo gën a baax pour ne pas dire moo gën a baax mais en tout cas moo ëpp dignité moo ëpp personnalité waaw jigéen ji ñu la may bu ñëwee doo ko wax li muy def ndax préparé nañ ko ñun ba nga xam ne lépp lu ko war ci yow xam na ko dina ko def maanaam ñun loolu la ñu gisee léegi nag bu ndaw si dikkee nag xamul li muy def ñu ko koy wax jëkkër ñaan ko defal lii def raxasal bool bi jaaral fële ça veut dire que ni yéen ñi ko yar yéen la xas yéen da ngeen a nul ki ngeen yar bi ngeen ko yar baaxul xamul dara moo tax ñoom bëgguñu lool comme xam na ni kii nit la ñoom seen culture melul noonu mu xamal kooku ni ko condition yi mooy kii lu muy def doo ko tere doo ko laaj lu tax te doo ko tere Bourchard ni d'accord condition bu ñu ko mënoon a tegal dana d'accord ñu ne ko kon baax na mu def fa ñetti fan ñu feetal ko ñu defal ko feet 3 jours foofu moom Bourchard feet yi jeex sëy mariage bi jeex na ñu ne ko léegi nag jëlal sa soxna nga dem ndeysaan Bourchard soxna si jàpp ci loxoom décollé ak moom jóg fëy ñu ko gëmmal mu gëmm rek ndaw si jóg ak moom ni cëg wàccee ko biir palais guddi moom Bourchard
ndaw si wàccee ko ci biir palais ñoom ñaar Bouchard commencé di dund benn dund boo xam ni kenn mësul gis ni mu mel ci neexaay foo ko fekk xol bi mi ngi dund mi ngi am joie de vivre mi ngi kontaan vraiment ndaw si di ko apporter ay plaisir yoo xam ni benn paix di ko waxtaan ak moom di ko jàngal di ko wan ay affaire de temps en temps ndaw si di ko jëre génn ak moom jóg ak moom ci jaww ji wàcc ak moom ci ay àll delloo si waat ko ci kër gi rapidement di ko wan ay merveille yoo xam ne Bouchard mosu ko dund mais ni muy dundee ak moom ci biir këram ni muy nekkee ak moom ci biir nëbët affection bi mu koy indil tendresse bi mu koy indil nooy gi ndaw si nooy plaisir yi mu koy jox nit mosul gis lu mel noonu ci benn jigéen Bouchard di dund le paradis sur terre à cause de lan jigéen